loxte ñu commencé waat di fonante mu jékki saa yëkkite ma pour man sax ca mur ba la may teg ji mu def noonu mu daal ba ma yëkkitee ba fopp ma nag ñuy fonante mu fopp ma mu daal di ma jël tegaat ma ci canapé bi moom mu sukk ba mu sukkee nag mu daal di simil ma sama leggings bi def ma des ak slip bi mu may raay di ma raay mu wàcc ba suuf il commence à m'embrasser des pieds. Il me fait bébé mais oui je veux que tu saches que je t'appartiendrai toujours mu ma lii mun ma du ko defal keneen gëm nga ma ma ne ko waa mun ma gëm nga ma ne ko waa mu taxaw daal di ko ne ma xool ko mu ne ma tu sais que je t'aime toi ma ne ko oui je sais daal di sourire nag mu ne ma xool ko ni nga bul fuy de après nag ma daal di bañ paree suñu waxu dof yooyu nag mu ci rek waxu indu yi mu daal di ma ne allonge-toi ma daal di bàyyeeku jël sama bopp adossé wu carrément ci canapé bi mais comme canapé bi pare quasiment su ma adossé bi sama diggu ginnaaw bi yëpp day tegu sama bopp bi daal mooy laal adossoir bi mu daal di ñëw nag sama si méngu ko de mu commencé di ma fóon si chat alors que maa ngi wax sama slip di fóon jékki saay rek buddi slip bi pour man sax xotti na ko waaye heureusement bàyyi woon naa fa ñaar mu daal xëcc commencé nag di ma cuni di ma raay jël làmminam bi mel ni ku may kattak làmminam bi di ko dugal sama biir lëf bi di def ay va-et-vient yéeg wàcc di ko dugal may yuuxu bu defee noonu def noonu daal di ñëwaat ba ci sama clitoris bi léché mar sex mel ni ku yor bonbon mais nag lan moo ma neex ci moom da koy def ak douceur de telle sorte que yow bu paree ci yow mën ko def ay heure bu paree ci yow doo gaañ doo am lèvre yu en lekk yooyu noonu moom lépp li muy def da koy calculer bu baax ñu nekk noonu mu daal di jëkk saay ne ma couche-toi comme ça moom ni mu njëkkee woon toog ba mu adossé we ci bras bi mu daal di teg ma noonu mu daal di simeeku ñu daal di def 6-9 commencé may piip muy léché may yuuxu nekk fa xam naa ne que moom li mu kii ni moo ëpp li ma piip ndaxte saa yu newee ni ma ne ko oh oui di xam nga man moom su ma nekkee sama diggu olala rek façon wax bu nekk dama koy wax